ñu ngi leen di ziyaara ci bis bu màgg bi ci béréb bu sell bi ci weeru tedd wi ñu bàyyi ko ci fàttaliku xew-xew bu mag a mag ci lislaam màgg lool ci yoonu murit xewoon ci guddik ñaar fukk ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn muy ñibbisi sëriñ bi ci dëkkam bi mu doon xew-xew bu màgg a màgg bu rëy rëy bu am jeexit boo xam ne sëriñ bi daana ko waxtaane daana ko junj am lu baree bari lu mu ca daa aj ak yu bari yu mu daa wax ne dana am ginnaaw bu loolu xewee muy xew-xew boo xam ne kon saa yi ñu tolloo ci di ko fàttaliku am na ay bind yuñ ci war a nafare ngir jariñoo ko ci suñu dundu tey bokk na ci bind yooyee xew-xew boobee la muy màgg màgg ak la muy rëy rëy muy fàddu sëriñ bi ci bëti nit ñi teewul mbooloom taalibe yi ànd nañoo seen xel ak seen sago ba sax ca la nga xam ne ca la leen sëriñ bi bàyyi te loolu lu jafe la saxaaba yi nga xam ne ñooy suñu royukaay ci diine bu ñu masaa jortu ne xew-xew bi noonu am na ak bañ demee ba wóor leen am na ñoo xam ne jaxasoo woon nañu ba jàppoon ne kon la ñu nekkoon dañ war a daal di bàyyi ndax kañ ca àndaloon gisatuñu ko ci xareb Uhud ba ñu siiwalee xabaarug ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël nañ bakkanam am na ñu daal jàppoon ne kon yëf yi daa war a yem foofu kon nañ daal di gaaw dagg lii ñuy def muy xare bi te daw ba Alxuraan wàcc yedd leen ca loolee bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkaaleeg boroomam itam am na ci magi saxaaba yi ñu àndoon ak xaal ba jàppoon ne loolu moom du lu war a mën a am ba am ay wax yu ñu wax yu rëy waaye Seydina Abubakar Siddiq moo ñëw yéeg ci minbar ba delloo seet xel yi xam le ne yàlla mi doon jaamu koo xam ne nii ne ki nga xam ne moom la yàlla yónni woon daal moom boroomam woo na ko wàcce na ko liggéey koo xam ne moom nga doon jaamu kon xamal ne moom nekkatu fi waaye koo xam ne yàlla nga doon jaamu yàlla mi ko yónni woon mu doon ko wooteel di leeral aw yoonam koo xam ne yàlla moom nga doon jaamu yàlla moom day dund te du fi jóg mukk booba la xel yi dellu si waat ñu xam ne kon dañoo war a sax ci seeni pas-pas sax ci li ñu war a def ba ñoom itam seen wàll ñëw ñu fekki ko loolu nag su borom defal na tawfiq mbooloom taalibe yi toppoon sëriñ bi ba xeexo bi ñuy màgg taxul ñu jàpp ne dañoo war a bàyyi seeni pas-pas wàcc yoon wi leen sëriñ bi tegoon dañoo sax ci seeni pas-pas sax ca lañ daa def sax ca lañ daa wax seen kem kàttan ba seen boroom jële leen fi loolu kon bind la bu ñu war a jàng mooy képp koo xam ne fas nga kóllëre ci yàlla ak jëmm boo gisatul jëmm ja it yàlla ma taxoon nga fas kóllëre gi moom du fi jóg jëmm ja la wàllam jeex waaye yow da nga war a sàmm kóllëre gi ginnaawam ba ngay jeexal yow itam loolu bind la buñ ci war a jànge minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantaziru wa ma baddaloo tabdila kon wa ma baddaloo tabdila mooy wàccuñu yoon wañu nekkoon bàyyiwuñu lañ jàppoon delluwuñ gannaaw ca lañ daa def dëpp ñu yoon wañ sóobu woon
loolu bind la boo xam ne kon taalibe yëpp war nañ koy jàngee mooy dañoo war a sax ci njàngalem sëriñ bi ak yoonam ak lu jamono yëngu-yëngu ak lu tiis rëy rëy na ko sam xel ne jàkk ndeem raw na say bët bu la fàddoo nag saxal ca lam santaane loolu la kenn ci magi taalibe yi wax kon loolu bind la bopp saa yu agsee ci xew-xew bi mel nii war nañoo jéem a fàttalikuwaat ay suñuy laxasaay gën a amaat ak dogu ci sax ci yoon wi nga xam ne ci la ñu woowoon bu ñaare bi mooy mbooloo ma la xew-xew bay rëy rëy teewul ñu boole seen bopp àndandoo nekk benn tënku ci kilifteefu ki nga xam ne moo wuutu jëmmi sëriñ bi ci kaw suuf mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu taala anhuma kon bennoo googu ñu bennoo àndandoo def benn say tënku ci kilifteef loolu it bind la bopp dañ ko war di jàng ne kon jamono ak lu mu mën di demee rek war nañuy tënku war nañuy am kilifa war nañuy tënku ci kilifteef war nañ cee yamale ndax day lu mënta ñàkk ci doxuk àdduna waaye mënta ñàkk itam ci dunduk diine mooy am kilifa te tënku ci kilifteef tey topp ndigal di bàyyi tere mooy waral ñuy jaayanteeg kilifa ci ne ko yow lañ jiital loo digle ñu def ko loo teg tere ñu bàyyi ko te la ngay digle la ngay tere lépp it day dëppoog ndigal yàlla ak i tereem kon loolu bind la buñ ci war a jànge mooy nangu kilifteef ak sax ci ak lu jamono yëngu-yëngu ak lu mu soppiku ñetteel bu mooy kilifteef gi kiñ jiital mu nekk kilifa doxinam ba mu doxoon mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu nga xam daa tegoon tànkam ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaar ci yoon wa nga xam ne ca la sëriñ bi jaaroon mbooloo ma topp ko mu jaar ci yoon woowee moom it ànd ak mbooloom di leen ca wommat jub di digle ak njub mësta xam lu di safaan tey di ko moytulu fu mu toll tënk ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jëfandikoo xel mu rafet di diisoo di ànd ak ñëpp ci kenn ku nekk fa sa xel toll ak sa jikko nu mu demee mu fexe rek ba ànd ak yow ci àndin wa gën a rafet ba nos bi sàmm lépp dox ba sos li ñuy tuddee alxilaafatul rachida mooy kuutaay lu tege ci yoon mu jëkk koo taxawe rafetal taxawaay ba ñëwaat ginnaawam ñëpp ci ay njabooti sëriñ bi ba ci doomam yi fi nekk ñoom ñëpp ñu tegee ci yoon woowu loolu itam dañuy jàpp ne kon saa yi xew-xew bi dikkatee dañuy jàpp ne loolu mooy xilaafa rachid woowu te mooy kuutaay lu tege ci yoon gi nga xam ne jàngee woon nañ ko ca xew-xew boobee lu war a sax la ba faw di wéy loolu kon ay bind la yoo xam ne saa yi ñu tolloo ci xew-xew bii war nañ koy fàttaliku di ñaan suñu borom fayal nu sëriñ bi dolli ñoo saxal ci ngërëmam te musal ñu ci lépp luy lu ñu ciy gàllankoor musal ñu itam ci seytaane fayal ñu itam mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fekke woon xeexu ba dund ko te dox ca doxin woo xam ne tax na tey taxawaay yoo xam ne tax na tey di sotti lépp sotti ginnaaw ba ci seen taxawaay yooyee la jumaa ji ñu nekk sottee ci la dëkk bii ñu nekk dunde ci la lépp lu sotti ci yoonu murit ci taxawaay yooyee la sukkandiku ba sotti kon ñooñu yàlla na leen yàlla fay te taas na ci seen barke te xiir ñu ci ñuy jéem a xam seeni doxin te di leen jéem a roy wax nañu nag ne xew-xew bii bari na lu ci suñ bi daa aj lu mu ci daa wax ne bu amee nangam ak nangam ak lu mu daa wax ne bu ginnaawam dana xew bokk na ca lam daa wax daana wax ne bis bu ma ñibbisee ca sama dëkk ba sama jumaa ju mat lépp loo xam ne lu fa jafe woon la dana yomb kon lépp luy am ci barab bu mbooloo di dund ñu aajowoo ko su boobaa léppay ñëw léppay yemb loolee bokk na ci lim daa wax te ñu ngi koy gis bokk na ci lim daa wax it nee na boroomam wan na ko lii xew gannaawam
ba am na ci lu mas a wax sëñ Moxtaar Bintaloo kon bokk na ci lim daa wax ci luy xew gannaawam lu mas a wax sëriñ Moxtaar Bintaloo ni ko Moxtaar day sama borom mën na ma mbooloo mu bari mu ñëw sama ginnaaw ñoo xam ne ña ngay dox jëm sawara te Moxtaar day buñ taxaw dañ àgg te moo ne day Moxtaar doxuñu dañuy daw te Moxtaar day li ci gën a yéeme mooy ñooñee man la ñuy tuddoo dañoo wax nañ ne man la ñuy tuddoo loolu kon moom it wax la joo xam ne ju raglu la yoo xam ne kenn ku nekk ci ñun war na ci bàyyi xel di xool boppam di càmbar boppam ci yoon wi mu jaar ba xam yoon yi fan la jëm ak kan moo ciy jiitam alquran moo ñuy wax ne inna shaytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa innama yad'u xisbahu liyakunu min ashaabi sair seytaane mooy seenub noon la da ngeen ko jàppee ab noon ndax kat moom waxtu wu nekk mi ngi wut mbooloo muy farag moom ndax mu mën leen a jiite yóbbaale leen sawara wa nga xam ne wóor na ko ne moom ci la jëm kon képp koo xam ne ma nga dox jëm sawara rek nga ànd ak seytaane la àndal kon loolu day tax nit ku nekk war a bàyyi xel ci yoon wi nga jaar ak ki nga àndal ki ngay roy ak ki nga topp ba xam fu mu jëm ak yow sëriñ bi nag bindoon na ab dénkaane boo xam ne waxoon na ne dénkaane bii mooy loo xam ne ku ci tënku yow da nga mucc ci ñi seytaane di fiif di leen yóbbaale ma ngi ko tàmbalee ci qitaatun taqta'u baynal muridi wal marid ay bayit yoo xam ne day teqale diggante ki doon murid day dox diggante ak seytaane mi nga xam ne moo féeteerlu kon la wax ci dénkaane ba maanaam bu xajul ci waxtu it ñu junj ko rek mooy wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu ci ñaari bayit yi da cee wane pas-pas bi ab taalibe war a am te mooy def pas-pasam maanaam jubloom ak jubluwaayam ci àdduna muy am ngërëmu yàlla bépp bëgg-bëgg bu jëmul ci yàlla mu bàyyi ko ngir jëm yàlla bañ a bëgg dara lu dul yàlla mbaa lu koy jegeel yàlla di ko ca jëmale kon képp koo xam ne am na bëgg-bëgg bu jëmul ci yàlla alal jiital na ko mbaa daraja mbaa bànneex mbaa leen lu mën a loo xam ne moom la bëgg rek def ko mu di bëggam ba dundam gépp mu jëmale ko ca ba mu jeex tàkk kon kookee wuute nag pas-pas bi nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne mooy pas-pasu taalibe kon loolee day daal di mel ni ku dox ku dagg digganteem ak sëriñ bi wala yaas billah ànd ak seytaane kon ki bëgg a mucc ci topp seytaane day wéral pas-pasam ci sëriñ bi def ak jubloom muy jëmmi yàlla bëgg-bëggam bi gën a kawe na doon rek li yàlla bëgg muy na doon ngërëmul yàlla lépp lu muy wax mbaa mu koy def mbaa mu koy mel mu di ko def ngir sàkku ca tuyaabay ëllëg ak ngërëmul yàlla bañ caa wut benn njariñ boo xam ne bu teew lay doon bu jëm ci àdduna yi kese kon boobu mooy pas-pas bu njëkk mu ne képp koo xam mel na noonu nag pas-pasam bépp maanaam nammeeram gépp jëmale na ko ci yàlla nga xam ne na mu dara lu dul yàlla doxul jëm fenn fu dul ci yàlla defut lenn lu mooy ngir yàlla kookee dana àgg ci yàlla te yàlla dana ko jox la mu yaakaaroon ci aw yiw ba jëm ci moom mu ne nag kon loolu ku ko def ku am pas-pas bu mel nii nam mu jëmmi yàlla ci sa dund gi yëpp kon da ngay fexe ba am kilifa da ngay wuti kilifa goo àndal mu yóbbu la ci yàlla ma nga nam yàlla ma nga bëgg a àgg ca moom yàlla ma nga bëgg a am ngërëmam ma nga bëgg a xam aw yoonam wutal kilifa gu la teete ci yoon woowee fasluk ala yaday murabbin naasixi yaquudu lillahi bin nawaasixi fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal fa man ala gayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka wa man ala ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmain isil murabbi laa yuridu fil murid
illa al wusula naajiyan min al marid mu ne yow mi bëgg am ngërëmul yàlla soobu ci yoon wi ma jaar ànd ak man wutil kilifa goo doxale ci sa digganteeg sa boroom muy koo xam ne ab yarkat lay doon ab jubbantikat lay doon ku laabir lay doon koo xam ne ay waxam ak i jëfam ak i melokaanam ak itteem lépp day jëmee nit ci yàlla di ko ci xiir mu ne nag koo xam ne jàpp nga ci ku yegg da nga yegg waaye ku jàpp ci ku yeggul doo yegg nee na képp koo xam ne ànd nga ak moom won la lu dul yàlla bàyyi ko fa te xam ne kooko dafa réer daf lay réer boo ko toppee waaye nag koo àndal mu won la yàlla nag boo ko wanatee ginnaaw kon yow seytaane nga bëgg a àndal ndax ki lay yar di la teg ci yoon di la jëme ci yàlla amut ci yow genn bëgg lu bëgg nga àgg ci yàlla rek mucc ci pexey seytaane kon foofu wane na ne kon faaw nit ki dana am kilifa bu ko mën a aar ba seytaane du ko fif kilifa ga it day doon ku mat kilifa koo xam ne moom ci boppam jaar na ci yoonu njub teg na tànkam ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci sharia ak ci xaqiiqatul munawwara ba ku ànd ak moom nga mën a aaru ci pexem seytaane wa yaqtadi al aabidu bil muttabiin li sunnati rasuli ahmad al amin man amaru bi taati arrahmani wa xadlaru min taati seytaani mu ne képp kuy wut royteef di wut kilifa seetal ku teg tànkam ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ànd ak moom mooy koo xam ne dalay xiir ci jaamu yàlla te di la moytuloo topp seytaane kon da ngay am kilifa te na kilifa ga nekk koo xam ne tege na ci yoon nga ànd ak moom ci yoon woowu mu lay digal lu baax nga di ko def mu lay tere ab safaan nga di ko bàyyi yéen bokk sax ci yoon jub bi ci toppaat nee na mooy faqaddimi al aqaida sunniya wa laazimi al ibadata al mardiya wala takun multafitan li gayri man lahu al ibadu wal fi'alu wal zaman mu ne nag boo jëmee ci yàlla li nga war a njëkk a def mooy jàngil xam-xamu tawxiid xam-xam bi lay xamal nooy wéetale yàlla jàng ko ba say pas-pas wér dëppoog sunna nga takkoog jaamu yàlla gu ñu gërëm gu tege ci sunna te bul def benn yitte bul am yitte ci kenn ku dul yàlla mi nga xam ne moom jaam ñi ak jëf yi ak jamono yi kon waxit ne kun mu'minan wa musliman wa muhsina in rumta sayran ilay toxsina na nga sax ci doon ku gëm yàlla gëm gu sell di ko jaamu gu tege ci yoon tey rafetal di sellal gëm yàlla mooy musal ci kéefar jaamu yàlla mooy musal ci caay-caay ak ku kàccoore waaye sellal moo lay musal rafetal mooy musal ci njistal kon lii daal ab tënk la bopp sëriñ bi waxoon na ko ngir ñu mën a jaar ci yoon wi musal ci topp seytaane asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. وجاتك اليوم يا رحمن منتجيا فوزي